ba seeti pénitentiaire ak Karim Wade ci démb nan la ñu mujjee ñoom ñaar bu ñu jógee ci tribunal seen waxtaan ca biir kaso ba. pénitentiaire. oui. na nga def. maa ngi fi. ça va bien. ça va. gis naa journal L'Obs bi ak beneen journal bi laa amoon mais tey journaux yëpp man maa ci nekk. mais wuyu ma avant loolu ma foogoon ne yow doo ñibbisi doo ñëwaat. nga ni. li ma wax dégg nga ko. lan nga ma waxoon démb. man du yow kii man toj naa foofu. yow tojoo fenn nga naa ma toj naa foofu. ma toj palais de justice ma dugg si ak sama Blanc Ndiaye. dugg si ak sama Blanc Ndiaye sax. la lay sumeeku. ñëw booy xam nga fan laa commencé. yit neex. dama génne booy. lu mot 40 moto. 20 filles ak benn ci kanam ma mel ne président. ñu jiital moto. sirène bi yuuxu ñu dugg matalel sol suma weex. ñoo ba ci booru corniche bi. commencé de tout Karim président matalel la ko. ñii daal aw ma seen fay. ñu ngi may liggéeyee loo xam ne. dama ko doon gént rek. xanaa corniche bi ci wetu koko yi la. xam nga la laa ne moon. xoolal cortège laa ne moon. pénitentiaire cortège neex na. ana ki nga tàppoon daaw ba nga may. fii la fa ne moo tax nag bu ma ko def. ndax man bu ma fa fanaan. démb laay soog a xam ne nguur neex na. gis nga bi ma ñamaatee tuuti. gendarme yi yëkkati. am na ñoo xam ne dañuy juum sax tuut yëkkati. gis nga àdduna. loo gis rek dafay jeex. mun kese. wuy ma laaj la. oui. dégg naa bi nga toogee ci wetu juge bi da nga dindi sa jaaro Afrika bi nga takkoon. oui yow. jaaro Afrika bi ma ko taxee sama papa moo ma ko joxoon. buuru Màkka bi. Abdoul Karim Ben Abdelaziz. sama turandoo la xam nga ci ay turandoo. moom moo ko joxoon ma def ko nii rek président tribunal bi commencé lox. léegi nga def ko nag. magistrat bi au lieu mu nekk foofu ne l'article xaw ma lan commencé di juum di perturber ma dëpp ci jaaro bi mu commencé di juum naan Karim Wade n'est pas commencé bëgg ma bàyyi te atteguñu ma xam ne day ëpp ma seexewaat ku gëmul ndombo lambal fii gis nga bii nii te mu am pétaw bi bii lambal bii lambal bul ko kii lambal waxuma la kaata lambal gis nga bii nii waaw bunkili la jógee bunkili kooku xam nga lan la sàcc bu rëcc yëre sàcc bu rëcc moom lañ ko awee man yow Karim yow wéroo oui yow maa wér mooy fan ci àddina kii bu may bàyyi day xëy rek bàyyi ma te di ko tey maa ngi benn sëriñ bu taqe xam nga nu mu tudd ndunguli xam nga fa la nekk déedéet xam nga cité Fadia am na benn fu ñuy wax kii ndongo si xooma gis nga am na foofu ci xur gi benn yeew man sama dama commencé sonn si sa wax yi benn yeew laa parce que démb ba ngay dem fii loo ma fi waxul am fi léemu fi say léemu ñaan man foogoon naa ne yow doo ñëwaat ñu yor procès bi yëpp laa xam seen tur magistrat yëpp lay ba pare ñëw tey ñoom ma di koy ñaare ñoom dinañ leen bàyyi doo loolu kay dara la ñoom ñoo fàtte seen gala rek fàtte seen gala yow def man fàttewuma fii bu fi tilimal parce que balekat bi dafay sonn yow da nga ëpp kaso musal ma kaso dem yow nga foog ne ñoom tamit liggéeyuñ ma li ma def nii dañ ma liggéey ñan ñoo la liggéey ma ne yàtt ni yaa ci kaso bi waxuma defuma ñan ñoo la ñu téye ma man sax dafa am lu ma dégg loo dégg Macky Sall da lay seet si fii kan Macky moo tax may def nii bu ñëwee du génn yaa ko wax Karim baleel fii bu ñëwee du génn yow ku bon nga yamal sa kanam gi nu rek jalu muus noppil sa kanam bi di mel ni jalu muus xam nga leen ngay ñëw man laajuma la dara yow li nga war a lijjanti mooy noo génnee ci kaso bi man li ma nduroo sa yoon nekku si nit day mandu pourtant mënu nga ma dimbali des fois may génn dem di seet sama xarit yi yow ma génne la nga rëcc man ñu dugal ma yow nga may am naa fa xarit bu bees kan la suma benn xarit dimbali ma dem foofu naan ataaya yow doo dem fenn pénitentiaire àddina amul solo àddina nag tey jii nag la am solo ndax fii doo fi génn suma xol bii yow sa xol kanaar la sama xol caabi la kanaar caabi moo koy ibbi dimbali ma rek ma ibbi sa xol dugg ci tuuti yow de sa xol képp bu desoon fii ci Sénégal man du ma joxe sama xol bëggee yal na la yàlla feexal ci ki nga bëgg ci sa àddina ma dem seeti sama xarit yi ni caabi di ibbee kanaar yal na la yàlla ibbee noonu pénitentiaire sa yaram dexul ki nga bëgg mu takk la ki nga bëgg mu bëgg man bëgguma kenn takk ma bu ma kenn takk sëyu ma kenn xanaa kon yow waroo jigéen waruma góor duma góor nga feebar dama feebar duma feebar yow yaa ma wàll yaa ma wàll man ngay wër yow yow Karim nan laay wër ci yow dugal fii boo ma fi dugalee loo ma moo la dugalee fii la laa lay def loo may def boo ma fi dugalee looy def la laa nan ma loo nan ma kay